بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون ana ci man mbir lañuy laajante anin naba'il azim ci xibaar bu rëy ba alladi hum fihi muxtalifuun xibaar ba nga xam ne dañu caa juyoo kallaa sa ya'lamuun mukk danañu xala xam thumma kallaa sa ya'lamuun déedéet kay danañu xala xam alam najal arda mihaada moo ndax nun noo def suuf si mu di laltaay wal jibaala awtaada ak doj ñu di ay dot montagne ñu di ay dot te suuf si wa xalaqnaakum azwaaja ñu bind leen ngeen di ay toolent ak góor ak jigéen